yéene kay ak Abdoulaye Bob dal leen ak jàmm Walf Quotidien xëy amal taxaw seetlu ci nguurug Bassirou Diomaye Faye gannaaw juróom-ñeenti weer ci bopp réew mi yéene cabinet waxeet geek waxte jëfoo bëri na fi yéene cabinet nii la ñu waxee woon ci wàllub friperie bi maanaam fëgg jaay geek jëwr ngi ñu denk wàllub njënd ak njaay lam ca waxoon mujjee deltu ginnaaw ne waxeet ba ci wàllub gerte googu nga xamante ne chinois yi duñ ci laal ak yeneen daanaka mujjee nañ ca deltu ginnaaw ba ci marchand ambulant yi dogal giñ ci jëloon ba bëgg leen a yëkkati ci mbeddu Ndakaaru dogal googee waxeet la ñu mujjee def yéenekaay bi moo ñu ko yëggee ci xëtam bu njëkk doxalin geek la ca xew yéenekaay bi di Sud Quotidien li xew ci wàllu ndox mi yéene nguur gi bokk na ci fileeg 2030 fépp ci Sénégal askan wi foo mun a nekk mun a joxe ci jote ci ndox mu sell te doy yéenekaay bi ne loole nag jege nañu lool waaye nag sori nañu du léegi ndax jafe-jafe yi nga xamante ne moom la gox yu bari di dund ci am ndox mu doy te sell foo boo demee ca Ziguinchor daanaka ndoxum taw gi bari na fa lool waaye nag ndoxum naan moo leen jafe askanoo fa yeewoo Sédhiou itamit am jafe-jafe ndox ba Saint-Louis am nañ jafe-jafe ndox Kaolack wax noppi Mbour gi sax commune la goo xamante ne mu ngi tumuranke ci ñàkkum ndox yéen kaa bi gis ne yéen nguur gi mooy fexe ba ndox mu sell te doy askan wi mun koo jot waaye du yomb filek 2030 yéen kaa bi moo ñu ko yëggee yéen kaa bi di l'info ne mbir ya yombatul diggante Barthélémy Diaz maire de Dakar ba woon ak nguurug Bassirou Diomaye Faye démb jot naa yekk lu mel ne xeme nguur gi fi ne moom Barthélémy Dias jàpp ne gars yi songu nañ ko xañ nañ ko assemblée nationale xañ ko itamit mairie bu Ndakaaru waaye na dafa jàpp ne xeex bi mu soobu tey moo cay jëlee ndam jot na ci sax dànkaafu ki nga xamante ne mooy Ousmane Sonko premier ministre ay kàddoom ci biir yéene kaa bi di Turbine moom Barthélémy Dias xam ne daanaka gars yi dañ ko bëgg a sànq jëlee ko ci poste yamu am yëpp te bëgg ñu cee taq benn yoon bëgg cee seetal ba seen bopp loolu nag du ko nangu du ko seetaan ndax li am tey jëmee ci moom du kenn ku dul nguurug Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko dal na sax ci Ousmane Sonko moom Barthélémy Dias ne du def ni Ousmane Sonko du woote gatsa ndax bindoowul noonu moom Barthélémy Dias moo ni waxee ci biir yéen kaay bi di l'info yéen kaay bi nga xamante ne mooy direct news xëy duñu dégtal assemblée nationale député bi di Tahirou Sarr bind na lu toll ci juróom-ñeenti question laaj yoo xamante ne mu ngi ko jëmale ci jëru ngi ñu denk wàllub yoon bëgg na caa xam daanaka ñu fexe ba indi ay leeral ci ñu dugg ci réewum Sénégal xool ñan lak fu ñu féete ci biir réew mi bokk na ci amal audit général état civil bi nañ ko gëstu ak i tamit prison agricole ngir fexe ba daanaka ñi caabi féete ginnaaw ñu fexe ba am ci lu ñu jàpp ci biir kaso yi ak yeneen poñ yoo xamante ne Tahirou Sarr yeggee na ko nguur gi jaarale ko ci jon gi ñu denk wàllub yoon yéen kaabi di source di ñu dégtal ne liggéeykat ya ne ca poste daanaka ñu ngi ci guddi gu bër setagul jafe-jafe yu bëree bëri la ñuy dund ci daanaka liggéey gu demeetul noonu ak payoor gu xaw a jafe lool ndax ba fii daanaka ñaar fukki fan ci weeru décembre te jotaguñu seen payoor weer yàlla ñu weesu bu ñu sukkandikoo ci góor gi Yacine Boy mi jàmbat tolof yi kër gi di poste di dund ne nguur gi bu ci jógul gaaw daanaka poste ci nasax la jëm góor gi Yacine Boy moo ni waxee yéen kabi di Le Quotidien xëy waxtaan ak Madiambal Diagne bindkat bi taskatu xibaar bi bind ab roman gu mu génne bees dëxëñ ca mbirum immigration clandestine jàpp ne itamit yoonub Nicaragua bokk na ci li sànq ndaw ñu bëree bëri li tax mu bind googule roman Madiambal Diagne jàpp ne def cee bëgg a décourager ndaw ñi maanaam fexe ba ndaw ñi dootuñu xalaatati dem ca bitim réew ci anam yu tegawul ci yoon mu ngi ci yéen kabi di l'info ñu ngi ci seen maître Aïssata Tall Sall mi jota rafetlu googule roman ne yegg si na ci waxtoom yéen kaabi di 24 heures mu ngi ñuy dégtal Alioune Dione di jëwriñ gi ñu denk wàllu économie sociale solidaire bokk na ci forum international gu ñu jagleel li ni mel wax na ko ca Kër Massar jàpp ne nguur gi ubbeeku na ngir fexe daal ba Kër Massar mun na ñoŋ ak gox yu bëree bëri Kër Massar googee sax Babacar Gueye yëkkati na ci kàddu ne xayma nañu lu toll ci fanweeri milliards ak ñeent yoo xamante ne bëgg nañ ko dugal ci googule département ngir mu suqaliku filek 2028 mu ngi ci yéen kaabi di 24 heures fexe ba ñongal diggante Gambek Sénégal doon lu yitteel premier ministre Ousmane Sonko mu ngi ci biir yéen kaabi di yor gi ne bëgg na ñu teggaat bees jëflante gi ba kenn ku ne ci ñaari réew yi moo xam Sénégal ak Gambie nga mun ci gis sa bopp ci wàllu doxalin ci wàllu koom bu ñu sukkandikoo ci premier ministre Ousmane Sonko ma fay amal ngan tënk la woon ci xëtu yéen kaay yi mbokki internet yi seen mbokk seen xarit Ousmane Ndiaye moo ñëwaat tey di leen présenté benn produit boo xam ne internet yi yàgg nañu koo laaj ñu yàgg ci def ay résultats muy le produit boo xamante ni c'est pour l'impuissance sexuelle
ñi nga xam ne dañoo amee azoospermie oligosperme ou bien problème infécondité ñu problème ñu am doom donc seen société Boga Bio indi leen Max Fort produit boo xam ne tout ce qui est impuissance sexuelle ce qu'on appelle le dysfonctionnement érectile yow buy baax na ci moom la ñu ñëwoon rek présenté avec des résultats avérés da koy traité ba mu wér moom la ñu ñëwoon nag tey indil ko bokk internautes yi muy sunu 5e produit boo xamante ni ñi ngi koy dugal sur le marché avec des résultats avérés tey la leen indiloon di leen joxaat ak daje ci beneen numéro ci beneen garab incha allah.